Assalamualaikum, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Oumy Fall. Maa ngi am 34 ans, dem naa ba master 1 en banque assurance. Maa ngi représenté Kër Massar. Maa ngi choisir les femmes restauratrices face au pandémie du coronavirus. Parce que depuis mbas bi bu mu amee ba tey, seetlu naa jigéen ñi dañoo gën a sonn. Donc maa ngi choisir thème boobu parce que jigéen dafa war a am fu mu féete actuellement. Ndax jigéen ñi bëgg nañu def mais joxuñu leen les moyens qu'il faut pour ñu ag fu ñu bëgg ag. Ci sama gox gis naa ne femme yaa ngi def lépp lu leen war mais amuñu moyens yoo xam ne am nañ ko pour ñu def ko fa comme il faut. Ñu jóg 5 heures du matin di ñëw Dakar di def lépp mais moyens yi daal moo manqué. Ma leen di ñaan pour ngeen voter ma ngeen aimé vidéo bi via YouTube parce que compétition la sen like moy tax ma gagner compétition bi jeureu assalamualaikum wa dañu ñu fi ci banlieue bi fekk fi ben wala restaurant bis bu ñu naan Kumba wa comme niko ñepp xamé Sénégal ci commencé na baye sen ay doom ñu commencé wa leen droit ci sen liguey ci lolu ñu ngi fekk ben restaurant bis bu ñu naan Kumba légui Kumba sa wa ci lo nekk dañu bëggona xam naka ngeen dundé corona bi wa ma ngi nuyu ñepp ci sant ñepp corona yi moom ñu ngi dundé rek moy metti na laal moom mais ñun jël nañ suñu matuwaay yépp dañuy tek suñu ndox ko mu am sa am nañ suñu zèle am nañ suñu tour moom wa kala dugg rax bo mu ci rax bo duggé ci biir kala zèle d'accord wa légui lan ngay wax sa mbokk jaaykat yi pour ñu mëna déllu waat ci li ñu nekkoon instant moom dëkk bi daa metti moom nan toga te joxuñu la dara moom du sotti les ku nekk ci liggéey ba nga nekkoon day jëm sa déllu te nga jëmu jël say matuwaay bu baax wa lolou moy ki ngay joxe legui lan ngay wax say mbokk ñi jaay manam restauratrice yi pour ñu mëna déllu waat comme avant ñu jël seen matuway ci fièvre bi wa moy li ma wax rek ndox nañ mu tax ndox omo dind zèle yépp tek kala dugg rasu bo paré kala zèle bo mu tax tek kala zèle ndax ay tok keur du mom te joxu ñu dara mom lay nit wa d'accord xawon jabot d'accord jërëjëf merci jërëjëf